internet Ndemen TV ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee di leen kontaanee mbokk yi tey dañ leen andil benn champion boo xam ni xaw na gëj ci làmb ji depuis mois de décembre bi passé muy R5 mbokk yi R5 mu ngi dëkk jàmm gën bokk école de lutte écurie Lansar dernier sortem mu ngi amoon ci journée Gora Ndoye Go Salam production deuxième journée R5 bëre seeg Laye Bruce Lee mbokk yi tey ñu gëj ko gis comme ni ma leen ko waxee mbokku internet Ndemen TV dañuy dox ci mbër yi nga xamante ni dañuy nekk ci làmb ji di ko neexal mais buñ toogee benn moment gisuñu leen ñu dem luxati leen xool fan lañ nekk xool si lañ leen nekk loolu moo tax ñu seeti R5 mënuñu noo yox la dunya ñu ñëw fekk ko fi muy liggéey lu metti mbokk yi balaa ñuy dugg ci liggéey bi dañ leen di jox dañuy bàyyi R5 mu nuyoog mbokk internet yi saafonte ak ñoom ñu soog a tàmbali liggéey bi R5 maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw ginnaaw baatu onze billah bismillah ina wani yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina waaw di wax suma yaay yàlla na fekk suma njëriñ suma yaay yàlla na fekk suma njëriñ ak yaayu ñëpp waaw maa lay fay di nuyu diaspora bi yëpp waaw di leen wax ere ngi nii quoi waaw. dëgg la loolu am na solo R ci lan la nekk depuis bi nga gëjee bëre sa journée boobu comme ni ma ko waxee ci tàmbali bi boobu tey gisuñu la lan la lu xew. waaw boobu léegi de bàyyi ñu ngi suñu bopp ne si tool yi di entraînement nu raw sax niñ daan entraîné parce que tamit boo nekkee jeune boo xamante ne ni maanaam boo jugee dëkk bi yëpp jug nga am si loo jugee mu metti la lool dara faju ko waa lu takk dàll yi ñëw nekkaat ci te boobu ba léegi xam nga ñu ngi ci nekk suñu ginnaaw grand frère ku su mel ne Tigre ak Nees ak gars yi xam nga waaw ñu ngi si bu baax a baax a baax waaw di dóor. ñu ngi ci moom leer na man ndax maa ngi la fekk ci duni fii ngay liggéey lu metti man pour man da nga am combat nga ni ma non aw ma combat. non aw ma làmb sax man depuis ma jugee sama làmb décembre ba léegi maa ngi si affaire yi di dóor. waaw parce que gars yi bu ñu fee jël seen saak toog seen bureau yi ñun fii la ñuy liggéeyee bu doole yokkee rek xaalis am. dëgg la waaw. dëgg la loolu am na solo R ñan nga war a bëreel fi mu toll nii. man instant yii nii waaw maa ëpp adversaire ci làmb ji. nga ni ma barki alxuraanu karim. waaw parce que espoir yi ñuy tudd si làmb xaaj boobu bëri naa ak ñoom. waaw ay mbër kese laa bëreel. kon nag man daa jot xam nga ma bëree ñu ma war a bëreel parce que position bi ma nekk du suma place si làmb sax. waaw. billaahi. promoteur yi ñu ngi lay contacter wala. ñu ngi contacter boobu ba léegi. koo si wax R. mën na la xoolal ma kenn parce que gars yi medd lañ bëgg ko waa ren di jéegi. mais loolu dama bëgg dégg mbër yu bëri di ko wax koo ci wax mu ni booy yi dañuy wut yoon quoi. man promoteur damay woo dama adversaire ma ne ko waxal ak moom bu nangoo perdre doon problème. waaw mais tamit tolatuñ ci làmb foo xamante ne ni maanaam golo gu jug rek ñu ne R bëri ak moom non non. waaw parce que làmb xam na ma. comprendre nga. waaw ay làmb logique dama war a bëri ak ñoom. voilà. billaahi. mais may ma quelque nom rek parce que mbër yi boo waxee ñu naan du ma tudd tur mais dafa jot nag ñu tudd tur wax keñ ñenn rek. waaw mbër bu boobu dëkk jam ñaajo xaw ma nu mu tudd te ñaama ndaw daan ko. armée bu ngéwél la wala. armée bu ngéwél. wala tuddul armée bu ngéwél. dafa mel ni armée bu ngéwél la armée bu ngéwél. armée bu ngéwél. waaw lamb boole nañu mën ak moom. moom est-ce que amul combat sax si journée kii bi si journée Assane Ndiaye bi. samp naa fa sama nënd ku daan. Cheikh Super Jamono moom it am na combat. ñoom ñaar la. waaw ñoom ñaar a war a bëre ma ne samp naa fa sama nënd ku daan laa soxla ku daanu bugguma ko. looy wax nii si yow. rëm na ñëw ma may ko chance ñu bëre ñaabu ndaw dañoo boole. ba ko ñaar daanee ba léegi daanaatul te man maay defar moom ci defet la jógee rëm. ci desee Mbacke Faye ko gaj daan. waaw dafa war a ñëw ñu bëre moom dama naan ko wiiri wiiri jaari ndaari. rëm. waaw. lan la sa digganteeg rëm lan la. ak moom ñaar dañoo boole. ñaabu ndaw. waaw. rëm dama ko fekk esa tëkku ko. ma jël ñaabu ndaw daanu mu jël ñaar pour daan ko far ñaar daan ko. waaw kon mënatuma daw. dëgg la waaw wiiri wiiri jaari ndaare nañ bëri suñ biir. ñu bam meddi yi. non rëm mënu laa bañ fi da ngeen war a bëre. voilà ma ne ñun dañoo war a bëri suñ biir fan la doon gën a neexe ñu boole ñu kalaaf. ñun ñëpp ñu ne ci biir. ku ci génn dem. mais gars yi medd la ñuy bëgg ren di jéegi nañ bàyyi tëbante bi quoi. fii làmb ji lu yomb amu fi. fii gis nga jàmbaar yëpp a ngi ci dini di entraîné. barki alxuraan. la fekk ngay def lu metti. kon nag waa tey dañoo maintien sax. nees dane ma comme que interview la defal. nañ kon tey da ngeen raay nii. wallaahi dañ doon maintien. tey waaw mais mbër boo doon liggéey kon tey mu garaaw. kii lim ñu liggéeyloo tey réveil musculaire la quoi. looy wax nii. suufur bi génnul sax. barki Serigne Bamba liggéey. mbër ba da ngay nappe nii. billaay wallaay taalaay non nees mi xam na li may wax bu baax. moo na ma dañuy cof tay rek. dañuy cof tay rek barki Serigne Bamba bu fi Tigre newoon lay gën a ñàng sax. waaw
gars dañoo war a bëri suñ biir. dëgg la barki alxuraanu karim parce que boo fi bàyyee métier bi jël dóorante bi. góor waratoo maanaam lamb mënoo ko am ci lu yomb quoi. déedéet yomb waaw yaa fuus mooy la dara si lamb. te caaxaan taxul nga am. pour nga am day laaj nga jaayante ñafe. liggéey. voilà bu ñëwee nag ndam borom bee ko yor mais nga si méegu ñëpp xam ne liggéey nga def fulla ak fayda. dernière décision bi yàllaa ko yor. waaw ñun duñ ñëw si lamb si méegu ñu ne liggéeyuñ. duñ bëre ñu jox ñu favori. waaw tey lay dee rek la ñuy bëgg te waaw moom laa bëgg di dégg bu roi des arènes. voilà yàlla baax na noonu la demee mais Ness yaa ngi tourné wan ma ginnaaw nu mu demee nii. waaw bilaay non xam nga rek waxal ak man waaw xam naa damaa xaw a sonn nag. waaw bilaay. Ness du la sonal gain. waaw entraînement yi métti rek. entraînement yi métti rek bilaay. entraînement yi ñoo métti. waaw bilaay mais lu la sa waay wax rek. kii gars yi dañ ko war a jël. barki Serigne Bamba. day mobiliser promoteur bu nay moom doo ko tëgg. bilaay walaay taalaay. li muy laaj dafa cher. déggoo li ma la wax promoteur bu nay doo ko tëgg. ndax moom loo ko fay dina indil duubulam. barki Serigne Bamba. waaw loo ko fay moom dina la indil duubulam. waaw kon gone dañ koo war a jël bëre. mais tamit gars yi bugguñu kuy liggéey. ñoom lan la ñuy bëgg koo xam ne ku nooy ñu ñëw jàppala daan la amatul nañ bàyyi paay xale yi bëre seen biir. barki Serigne Bamba. kii ñi mu war a bëreel bëri na mais gars yi ñoo koy teggi. gars yi ñoo koy non moo rëm làmb la. rëm dafay def dara lu mu fi def moom bëre naa ak ñaar rëm bëre naa ak moom. waaw te ñaa moo daan rëm daan ko. kon ñoom ñaar làmb boole na leen. boo xoolee gàkku de ak bulla lan moo tax ñu bëre Pokola moo leen boole. waaw kon jeex na tàkk. làmb ju ñor la ku ko tëgg moom bu fekkee bëgg naa bëre rek na wax mu bëre. waaw parce que instant bi moom retour bu saf-sap moom bu amaatee combat nga gis retour bu ngeen mus a gis si àdduna. waaw parce que maa ngi leen fekk fi ngeen di liggéey lu metti mu ni ma noo tey liggéeyu leen sax da ngeen raay rek. non dañoo raay wax na dëgg parce que yàlla maa ne ko comme que da ngay interview nañ def lu yem rek mais bu Tigre ñëwoon kon yow mooy loolu boo da ngay dar sa gémmiñ billaahi ñun am na ay sunu série yoo xam ne ñeme wuñ koo dugal sax ay TikTok wala ay Facebook parce que xam nga rek gars yi dañuy wax waa war na Serigne Bamba. dëgg la loolu am na solo man li may wax mbër yi rek dama ne leen làmb base bi mooy entraînement amul secret da ngay entraîner ba pare leneen looy andi da ngay dolli rek kon li gën a wóor mooy entraînement coach. waaw coach Sulaay ngi nii kii mooy coach Sulaay. kii mooy coach Sulaay. waaw ba pare mooy suñu chauffeur. kii maanaam day sacrifier lu bari ngir sama jëmm. nekk ak er nag da siy dégg lu ne. mais moom waaw danaa ma ñoo ne si yoon. ñun waaw oto bi si kanam rek la ñuy corné bi si ginnaaw kenn du ko corné. mais dama bëgg a xamal ñuy wax maag kii laay mi Ablaye Sow mi làmb boolewuñu du làmb. kii ba muy nekk ak man kenn xamuma ba muy nekk ak man jàmm gan am na ñoom boo fa duggoon ne leen R5 sax dañ naan la kuy kooku waaw kon nag tey mu nekk ak ñun maanaam dërëm ba juróom ba tey dëkk bi ñëpp xam ma xamee ma ko nag waaw kii suñu lépp la barke alxuraan dañuy guddil du ñu bëccëgal di daj suñun coono di werante suñun gis nga ko day liggéey wàcc taj 5 heures pile lay wàcc su ma ko woowee ne ko nañ dem entraînement ñëwal ñu dem gis nga heure bi mu ñëw doon nelaw ma yaaxal ko ay nelawam mais nag yàlla baax na waaw si kanam tuuti moom ñiy wax ak ñu waxul ñëpp dina xam ne ñun maanaam ay góor la ko seqal ko waaw dañuy ñaan yàlla gudd fan rek mu fekkee lépp waaw du ko rëccu benn yoon loolu am na solo voilà loo ci sànni nga sànni ci quelques mots li R5 wax ak Ness li ñu wax sànni ma ci quelques kàddu ci sa mbër mi waaw xanaa di rafetlu kàddu yi fi jug rek ndax waaw boo nekkee say grand rek bu ñu waxee daanaka ñoo tënk lépp rek waaw li R wax nag si laay fini rek waaw ndax àdduna moom ñaar ñuy ànd rek am na ñoo xamante ne bëgguñu ànd mais lépp loo gis àdduna rek waaw nit li R wax rek oto bi nekk si kanam toujours moom la ñuy klaxonné si ginnaaw kenn da ko klaxonné waaw di rafetlu tamit jotaay bi ñu kaay ñu àndal yëpp waaw ñoom Baye Jibeek ñoom ñëpp waaw tey bu ma demee ba miin rek ñoom Ness mi ak ñoom Assane sax waaw grâce à R quoi te bu ma leen xamee ba tey musul ñaaw waaw Ness bu ma gisee wala Assane day yaakaar mën la gën a bëgg waaw te ñëpp lañ boole waaw li nekk si xol yi nag yàlla xam na ko quoi waaw yàlla nag suñu borom defal ñun ñëpp waaw ku nekk sa yoon yàlla tracé la ko mu leer nañi waaw si barke Serigne Saliou Mbacké yàlla am na ko yàlla na ko suñu borom defal barke yonent bi loolu la amoon lu ma si sànni quoi sa diggante yaak R waaw di gërëm àdduna di sant ñëpp waaw R moom daanaka comme lu mu wax rek moom suñu grand Ness tënk nañ lépp ñun daanaka dañuy sànni yenn grain yi nii sax muy taw nii mais yàlla baax na li maam li suñu couleur ak ñoom quoi yàlla na yàlla sàmm ma leen gudd fan ak wér gu yaram ba liñ bëgg ñoom xoolal yàlla may leen ko quoi waaw parce que lam moom mën naa ne dafa yéeme di nga dégg lu ne parce que yow xam nga yow yaa nekk si yoon waaw mais nag dañuy ñaan yàlla di ñu suturaal rek waaw yenn yi moom mënut a ñàkk parce que am na yenn wax yoo xam fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi quoi noonu la demee nag
mais ñoo ngi bëggee ñëpp daal nuyu ñëpp. jaajëf jaajëf. jaajëf Mbengue Mboro Mbengue ñëwal nii gayen Mbengue ane Amadia Amadia waaw Amadia mu ngi secteur am. dama lay sànni xeer nii rek mais nag mu lépp jàmm maa ngi la fekk yaa ngi fii ngeen di liggéey lu métti si dini tey ñu seet si woon fii kii di R5 seen doomu ndey quelques mots rek si R5 seen diggante ni ngeen di dundee. R5 waaw daanaka man ba yàlla defee ma xam ko sax yàlla ak Nes 2 moo tax ma xam ko bu ma ko xamee yàggul mais boobu ba léegi mu ngi rafet saa yu heure entraînement jotee day taal oto bi ñëw fekk ñu suñ koñ jël ñun ñëpp indi ñu si diini suñ dërëm du si dem mooy jënd essence sol ko si oto bi indi ñu si diini ñu entraîné mu nekk suñ grand bu baax nag moom ñun dem nañ ba jàpp ni sax ñun la gën a bëgg ko boppam ndax bu ñu indee si diini fii dañuy teg lu metti des fois day bàyyi ay yiteem yëpp ñëw indi ñu fii nii di ñu diriger moom lu mu war a entraîné dañu diriger ñun ñu koy entraîné nekk suñ grand bu baax nag di def si ñun sama première lamb ba sama deuxième lamb maa ngi moom ñooy ànd di ko entraîné mu rafet ba tey laay. yow looy xaar foo toll. man instant nii waaw maa ngi déglu rek. yaa ngi déglu waaw. gars yi ñu ngi lay woo wala. gars yi waaw ñu ngi may woo mais instant nii maa bëgg a bàyyaat ba si kanam rek entraîné ba si kanam. gën a liggéey quoi gën a liggéey waaw. tollu cere yokku ñaar. waaw dolli cere. dara kontaan naa gaynde waaw siyaar nañ de. naka waar. sant bu wér. waa lépp jaamu. sant bu baax nag jàmm. waa quelques mots ci R. waaw ginnaaw bu ñu leen nuyoo masawu leen ci déplacement bi. di leen remercier waat ci teewaay bi fii xam nga. di wax ne waaw dañuy ñëw fii di gunge suñu champion yi ku ci mel ni R5 Tigre ak Nes 2 ci liggéey bi ñuy def fii quoi ñoom wax dëgg neex yàlla ñi ngi daj coono bu métti ci diini waaw. waaw adversaire yi nag moom dañuy daw moom dañuy moytu bu baax sax. lu tax ñuy moytu. ponkali entraînement yi buñ gisee ni nit day entraîné mbër bi day entraîné. wuy ma defal ndànk yéen rek entraîné wu leen fi nag. ñëpp a ngi entraîné non dëggantaan lu ma lay wax nii. waaw lu wér la wëral rek gars yi dañuy daw adversaire yi de. kan nga bëgg yow. ponkali waaw na ñëw. kan sa waay pare na bu yàgg xaay na bu yàgg ah kan nga bëgg. bëri na fi rëm comme rëm moom rek. waaye yéen rëm xanaa da ngeen am problème rëm lan la. non du loolu sax comme ni mu la ko waxee rek laa moo leen boole ñoom ñaar. waaw booy ñaam bu ndaw. moo leen boole rek. mel dinaa seeti rëm de. incha allah demal. jeex na. yàlla def rek mu nangu avance bi. mu nangu ko waaw bu boobaa nga xam ni sa waay pare na bu yàgg. mu xaayee dafa yàgg. seen diggante à part loolu. ah non R dafa nekk nit ku baax wax dëgg neex yàlla day gaare otom xam nga indi chauffeur am yam ñu si ñun ñëpp dawal ñëw ba fii si dindi ñu entraîné mu jënd ndox ñu naan defal waa day def lépp ci entraînement wax dëgg neex yàlla nit ku baax la bu ñu ne yàlla moom buy fay xool moom lu baax lay am wax dëgg neex yàlla nit ku baax la en plus gis nañ relation bu mu am ak Tigre 2 ak Nes 2 ak yeneen gars yi ay ñoom Liis ak ñoom Laurent ñoom ñëpp wax dëgg neex yàlla dañuy ànd di tërëng ci dindi lu neex sax waaw relation bu nice quoi R moom nit ku baax la wax dëgg neex yàlla nit ku baax la nit ku gore la man bi ma ko xamee ba léegi moom gisuma benn changement ci moom wax dëgg neex yàlla waaw. loolu am na solo waa R décision bi CNG jël ne premier combat léegi dañ koy siffler 16h45 grand combat ak bu mu mënta doon 19h45 lañ koy siffler loolu loo ci wax. waaw xam nga CNG moom li ñuy wax kër goo dugg moom am na papa am na yaay. waaw ñun waa njabootu làmb waa CNG ñooy suñuy waajur. waaw comme nag maanaam ñoom lépp lu ñuy dogal war nañ mën a toog ak njabootu làmb waxtaane ko ñun moom ñoo gën a ñaax parole si làmb mais war nañu mën a toog ak njabootu làmb waxtaan seeg ñoom seen décision maanaam waa làmb dañ ci war a appuyer quoi d'accord ñu doog a valider loolu mais imagine am na amateur yoo xam te ni maanaam ku si mel ne bool yi dañuy liggéey ba 18h tëj seen place ñëw seetaan si parce que dégg naa ñu def interview di ko kaas waaw loolu tamit suñ sañoon daal làmb yi bu ñu doon ko siffler 20h sax baax na. démb def nañ benn réunion entre promoteur ak CNG maa ngi fa woon arène nationale fii si siège bi mais biñ génnee gars yi liñ jàpp ba tey loolu lañ jàpp 16h45 gars yi promoteurs yi dañ doon ñaan pour ñu yóbbu ko commencé ko premier combat commencé 17h mais CNG dañ wañ seen loxo ne déedéet 16h45 grand combat 19h45. grand combat bi mënoon nañ ko 20h rek. tey da ngay xool mbër bu si mel ni Siteu wala Balla Gaye moo bëre le 21 bi kenn du ko siffler 19h. ay préparation misigam rek leneen la ay saraxam te ñoom gis nga tey ci cadre boobu Ada Fass si lañ ko aj ndax préparé bu yàgg xam nga maanaam tamit yow maanaam ñi lay ñaanal doo ut lay comprendre nga doo ut lay kenn ku ne lim la jox di nga ko indi parce que sa xaalis nga fa def voilà mais boo melee ne R nag moom bitéeli fële nga koy teg dem bëre parce que man lii laa wóolu waaw liggéey bi laa gën a wóolu voilà noonu la demee nag di profité nag di maanaam di féliciter Liss Ndiago si ndam li
waaw di encourager Laurent di ko dellu di ko encourager waat bu baax a baax di ko wax làmb nii la gis nga yàlla buy defar day mel luy yàq barke alxuraan neexoon na fi trop fu ñu tourné Laurent mais lii man dama naan ñoom buñ ko jàppee maanaam ay defet defaru la defaru la quoi sekk ni mu daane Laurent mënoon na ko daan waaw xale avenir la Laurent daa yokk ay atam pour am licence judduwul barke alxuraanu karim judduwul kon na si nekkaat rek billaay wallaay bu xoolee ñun ci ay grand frère am ci def ci luñ jóge ci lañ jóge te teewul chaque jour ñu ngi si ba léegi bàyyiwuñ na si nekkaat xam ne affaire yi a ngi ci kanam affaire yi mënul neex mënul dëkk ci neex mais tamit mënul dëkk ci metti àdduna moo dunde noonu même bu liggéeyul woon ci làmb di liggéey ci leneen da ciy am déception voilà fii jàppal rek barki alxuraan day baax voilà ñun xam nañ la bu baax voilà billahi voilà noonu la demee dëgg la message bi am na solo c'est très fort Laurent comme ni la ko sa waay waxee dëgg la xale nga avenir baa ngi sa kanam gën a la góorgóorlu lis tamit fi nga teg sa tànk bu ko teggi parce que li nga wax ne affaire yi dafa mel da nga bëgg a changer situation ñu ngi lay gis nit melul ni mu waxee ni mu jëfee la mel parce que yaa ngi entraîné boo ñëwee andi état ñu xam ne kii fowul yaa ngi ci lancé boo xamante lancé bu baax la boo ko bàyyiwul teggi woo sa tànk fi nga nekk fa incha allah di nga doon champion te lépp loo bëgg di nga ko def képp koo bëgg a dimbali sa famille bu soobee yàlla di nga ko dimbali lan ngay tàggatoo. waaw di gërëm sama grand frère bi moom mi nga xamante ni tey bu demee ba interview bi am moom ak sa grand bi la sa grand bi nu mu tudd Ibou Samba borom Guinée waaw grand Ibou ñun tamit ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di kontaan si yow xam nga tamit di siyaare waale sama mag ji Alsane Gueye di siyaare Végueye bu baax ak Gagnan di siyaare Ndaara Fall Diène Babacar Pape Gorgui Issa borom Kirène di nuyu waa Kirène ak séeréer Safeen yëpp maanaam staff R5 daal maa ngi bëgg ñëpp di bëggee nag mafia poulailler bi ku si mel ne ñoom Boy Dieye Khadim Zo Ndiaye Palaay Gueye V Fall Ardo ak waa koñ Pablaay Gueye bi yëpp daal man maa ngi bëggee ñëpp waa di siyaare ñëpp di leen wax ñu xaar R ci retour R5 bu bees tàq barke alxuraanu karim maa ngi ñëw de billaay borom tool baa ngi ñëw waaw yow it ñu ngi lay sant di sant tamit Babacar waaw jinne caméraman yi sëñ Mbaye waaw sëñ Mbaye waay noonu la demee billaahi di bëggee tamit sama rakk ji Berlin fu ma jëm entraînement ñooy ànd moom maf bi xamal ma la voilà fii ñun famille lañ barki alxuraanu karim benn ndox bu juróom ñun ñëpp dañ si bënn naan voilà noonu la demee jàmm si yéen di ñaanal site bi nag mu dem Demen TV mu dem ba nekk international yàlla na raw Lutte TV barki alxuraanu karim voilà raw télé yëpp ñu ngi leen koy fasal bu baax a baax parce que ñun mënuñu dem sans yéen mënoo leen dem sans ñun waaw kon dañ koy rafetal rek ak yéenante jàmm ko waa jaajëf tawfeex bëgg naa ñëpp kenn bonul kontaan naa mbër Bikin banget dak.